asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ bi Mbacke ñi ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di indi nuyoo monsieur le ministre Birame Souleye di doom ci kër gi di taalibe ci kër gi di jarbaat ci kër gi ndax bi muy nuyoo léegi yow yaa ngi ko koy wax ne ay magam wala ay nijaayam ñëpp say wëllëre lañ ndax ku ci nekk xam na ñaari kër yi muy kër sëñ Ahmadou Boro bu njegeen bu Thiès ak digganteem ak si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul kon jàpp naa ne fii lépp lu fi nit di doon rek Birame Souleye mi doon na ko fi bi ñuy waxtaan ci jamono yële jàll wax na ma ko ne ma oto bu bees bu ma mas a am su ma koy roode Touba lay ñëw julli see ci fajar après ma delluwaat kon digganteem ak Touba diggante bu yàgg la cadre liggéey tamit indi ko fi muy ku ci nekk xam na sumb yu rëy yi nga xamante ni Senelec ak ministre de l'énergie sumboon nañ ko fii ci Touba muy centre boobu ñu tabaxoon fële ci Nindi tey ñu ko doon inauguré jox tur bi sa waajur bu baaxoo muy Cheikh Mamadou Fadal tey loolu moo ko fi indi woon bi mu paree mu ne dina ñëw siyaare si xalifa général de Mouride waajuram sàkku si moom ñaan ànd ak directeur Senelec bi ak mboolem membre gouvernement bi yëpp wala ministère yi nga xamante ni wala directeur généraux yi nga xam ne ñoo aju ci ministère am ak gouverneur ak sous-préfet ak mboolem ñi bokk ci délégation bi yëpp xam naa moom la ñu jox kàddu gu mu eggale li ci des di sàkku ñaan bu baax a baax nag jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñi ngi ñëw fii tey ànd ak kilifa yi nga xam ni ci ministère bii ñu dénk ñoom ñoo bokk ak ñun liggéey bi te li ñu fi indi woon tey ñoom ñu am tamit liggéey bu mucc ay buñ ci def maa ngi tudd directeur général Senelec Pape Toby Gaye ak ñëpp ñi ma àndal ci liggéey bi di ko def maa ngi tuddit gouverneur moom préfet ak sous-préfet waaye maa ngi tudd directeur général ASER waaye maa ngi tudd député yi nga xam ni monsieur le maire monsieur le président du conseil départemental yi nga xam ñoo bokk ànd ñëw fii pour di ziyaare si yittey tay bi nag dafa nekk ni dañoo jublu màggalu Tuuba muy bis bi nga xam ni lu ëpp 5 millions wu nit danañ daje ci dëkk bi lu ci seen yitte màggal bisu maam borom Touba te soxla yi ndox courant wér-gu-yaram ak sécurité doon loo xam ni état daf ci am jéego yu rëy yu mu ci war a dox ñu nag li féete ci sunu pegg bi mooy wàllu courant bi ñu ñëwoon tey ngir fekke ubbite poste boobu ñu def te yitteem li muy dox mooy yokk ni courant dugge ci réew mi ci dëkk bi ba képp ku fi ñëw ci màggal gi nga mën cee jot mais taalibe yi bu ñu ñibbee ñi dëkk biir Touba mën koo jëfandikoo ak dëkk yi mu wër poste bi nag benn la ci yeneen yoo xam ni day dox ngir wuyu ci yittewu gouvernement bi yi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite waaye ci bëgg-bëggu président de la république bi nga xam ne lim ñu sant mooy na ngeen fexe ci liggéey bi ba bépp sénégalais ak fu mu mënti nekk ci biir suufu Sénégal na jot ci courant ci anam bi mu ware waaye buñ ko nee fayal la muy fay na doon loo xam ne lii poosam wala gafakaam dina ko mën a àttan mooy accès universel à un coût abordable lii nag bi ñu ñëwee def poste boobu poste bi ñi ngi ko duppee Cheikh Mouhamadoul Fadal te tur bi tànneef gi xam nañ fi mu jóge ci Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kullu murid moo duppee tur boobu ñëpp nangul ko it di ñaan barke bi ci war am yéene gi ci war am te gëm nañu ni loolu dana am dem nañu ca moom wax nañ ko mébétu président de la république ci wàllu wi wax nañ ko mébétu premier ministre ca wàllu wi yëkkati na ay ñaan fa ñu toog yëg nañu nangu ñaan gi fa ñu toog yëg nañu nangu ñaan gi li ñu waroon bu ñu fa jógee tamit ñëw ziar si Sëriñ Bass mii
nekkul ni dañuy ñëw ngir sàkkuwaat ñaan, ndax sëñ Muntaxa ku mu ñaanal feneen foo wuti ñaan yaa ngay juum. dañoo ñëw pour ziar si la, dañoo ñëw pour seet si, dañoo ñëw pour ñaan si bis bi ñu jëm nii yàlla na ko yàlla may ñu yegg ci ak jàmm ak salaam. taalibe yi fii ñëw yépp lu ñuy dox képp ku fi ñëw yàlla na say soxla àdduna ak alaaxira faju, yàlla na say yitte faju, yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. sëriñ bi li kilifa gu mag gi teg ci sa loxo yàlla na yàlla may la mbaggu yaatu lool ba nga attan ko di ko doxal ci jàmm ak salaam ci njariñu bépp taalibe, njariñu Sénégal. lii moo nekkoon suñuy tànk ñëw na ñëw ziar si la, nuy si la, présenté la ñi ñu àndal ci liggéey bi ba liy sotti, sàkku jàppale ci ñoom ngir lépp yomb ba yeneen ak yeneen i projet yi nga xam ne bii gouvernement moom la am mën a sotti jàmm ak salaam, muy ci Touba wala muy ci beneen dëkk ci réew mi. lu ñu guddal ndax lii moo nekkoon suñu tànk te xam nañu ñi taxaw pour ziar si, pour nuyoo si, pour sàkku si ñaan bari na lool. sëriñ bi lii moo nekkoon suñu tànk, ñi ngi sant yàlla bu baax ba ñu mayee ñu mën koo joxe dox ko ci jàmm ak salaam. asalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ministre énergie di Serigne Birame Souleye Diop, ndax bu ngeen gisee ma waxe ko noonu mooy li nga doon ci diine ji moo tax ñu yëkkati kàddu nuyoo di ko teg ci sa loxo ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, tàmbalee ci gouverneur de la région de Diourbel ak préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam ba agsi ci Serigne Abdoul Ahad Ka mi jiite commune Touba nga xam moo leen dalal ak mboolem directeurs yi nga àndal yëpp, muy directeur Senelec ak directeur ASER ak suñu doom ji nga àndal di Serigne Cheikh Thioro nga xam ne moo leen nekkal ci dëkk bi ci wàllu politique, di nuyu itam suñu jeneen doom Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak suñu Mourtala Lo, ñooñu ñëpp du samay doom ak mboolem ñi ngi àndal ñëpp daal di yóbbanteem nuyoo ci sa kilifa yi la fi yebal di président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, di leen yóbbante cant ak ngërëm ci seen yitte jiñ jëme ci dëkk bi. ndax si sëñ Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne du ma gërëm ku ma defalul dara, ndax bi ngeen accès léegi xat na ba séentu fi jëf xajagu fi, waaye nag yàlla moom balaa fay jëf day fay yéene ba noppi. niyyatul mu'mini ablahu min amalihi, ndax xam nañ ne fi ngeen accès fekk ngeen àdduna si jamono ju xat, fekk réew mi ci jamono ju xat, waaye ak yëg ak itte moom lu ko nit am rek wàccoon ak yow. gis nañ nag ni bi ngeen toogee ba ndëgë ni réew mépp jëme ngeen ci sa yitte, waaye nag Touba jàpp naa ne seen yitte ji moo ci jiitu. loolu nag yëg nañ ko bu baax, sëriñ bi xamee na ko noonu te seere si mu leen seere wax na ko keroog bi fi président ñëwee moo ko wax ci làmmiñam maamu yàlla ñaari yoon sax. mu ne ma rafet naa njortu ci ñoom de ndax xam naa ne ay liggéeykat lañ te ay jullit dëgg lañ. loolu nag ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, ndax moom xam ngeen ne amul dara lu ko tënk ci àdduna luy tax muy seereel nit lu mu xamul ci moom. wa ma shahidna illa bima alimna. kon nag wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. kon yéene ji nga xam ne wane ngeen ko ak li diggante bi di xat-xat, loolu sëriñ bi yëg na ko. yitte ji ngeen jëmee ci bokki taalibe bi dëkk bi it sëriñ bi yëg na ko. kon li muy def mooy ñaanal leen sumbu rëy wi nga xam ne yàlla teg na ko ci seen loxo ci réew mi ak yaakaari réew mi yëpp def ko te suñ boroom wax na duma tas njortul ab jàmm. ana inda zanni abdi faliyazunna bi ma shaa hadisul qudsi la. kon nag ngeen rafet njort te gën a góorgóorlu te xam ne yàlla mi leen fi teg ngir jaarloo ko ci doomu aadama yi yaakaar rek tax ñu teg leen fi. kon nag lu ngeen góorgóorlu rek doyut,
lu ngeen góorgóorlu rek doyut ndax yaakaar ji dafa bari bopp doonte nag xam nañ ne fi jamono toll moo tax lu ngeen defutit dañuy xam ne jamono fa toll te da ngeen door ak si waaye feeñeen ngeen seen yéene feeñeen seen jëf kon ñu ngi leen di ñaaral ci barkeb Serigne Touba ak daraja bi su yàlla defal leen ndam ndax bu ngeen amee ndam mooy ndamul Sénégal gépp ndax yàlla moom moo xam li muy def te du def lu gënu tëm asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum asa an takrahu shay'an wa yaj'al lahu fii khayran kasiran kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di la nuyu yow itam di la sant bu baax di la gërëm ndax yàlla def na gise bi bëriwut waaye say nijaay min naa leen bu baax samay kóllëre leen di nit ñu baax a baax ñoo xam ne seen digg ak yoonu murit kóllëre gu dëgër moo dox ci diggante bi kon buñ la gisee bët boobu dañ lay xoole ak suñ doom yi nga xam ne ñoom nga àndal te ñu seere li ñu seere ci yow kon ñu ngi leen ñaan màggal gi ndax xam nañ courant daanaka moom ndox ak yëpp sax dañ koy waaye courant mooy ndey ji ndax bu courant amut ndox du mën a am te dëkk bi xam nga ne li muy jël ci courant dafa bari ni mu yokkoo yi dafa métti ndax loo xam ne àgg na ci 400 000 contours bari na te 2002 booba Touba li muy lakk ci courant matutoon 20 mégawatts te fi mu toll nii àgg na ci daanaka 100 mégawatts te dëkk bi fu amagul courant kon ni muy yokkoo dafa métti ci loo xam ne ñaar fukki at la kon dëkk bi loolu tam li ko indi mooy li may faral di wax rek li ko indi mooy dëkk bi ni mu doon manqué li ñu ci doon def ci courant muy nuur lu bari dëkk bi da ko jiitu lu bari moo tax at yii yëpp def nañ ci lu bari bari waaye lu ñu def rek bu déwénee gis mu yokkaat loolu waa Sénégal xam nañ ci dara kon loolu yaakaar naa ne li ngeen doon indi tey te tudde ko Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne màggal gii bu ci nit ñi jariñoo ginnaaw yàlla moo tax ndax sëriñ bi da ko woote woon ci njaareem ne fu mu fekk waaye na ko fa def waaye moo ko fi woote fii ci dëkk bi kon nag bu ngeen ko delloo njukkal bis boobu poste boobu loolu jëf ju rafet la tam jóge ci sëriñ bi yéen itam ngeen def ko kon ñu ngi leen ñaar bu baax ci mboolem li ngeen somb ci Sénégal rek yàlla defal leen ci ndam defal leen ci barke te indi jàmm ci réew mi akuk dal ndax ñaar yooyu mooy li ëpp solo ndax jàmm akuk dal bu amut nit ñi duñ tale liggéey duñ tale jàmm yàlla falyabudu rabba haza al bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf kon nag yàlla na yàlla def ak jàmm ci réew mi ba noppi déggale xol yi ba ñëpp nekk benn ñi ne ci nguur geeg ñi ne ci kujje geeg ñëpp ñoo xam ne seen hëdëf benn la mooy Sénégal jag kon loolu bu ko ñëpp déggee noonu rek xam ne lu ci ne ay xalaatin yu bokkul la waaye li leen boole mooy Sénégal mooy réew mi kon loolu itam ndax dégg nañ ñu bari seeral la ko sa xol bu woyof sa xol bu rafet loolu am na solo loolu nag moom lu ci waay def rek sa bopp nga koy defal ndax yàlla moom wala yahiqul makru shay'un illa bi ahlihi jeexal foofu kaddu yi ndax xam naa ne jotaay bi yàgg na di ñaan ñu àgg ci jàmm te génn ci jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh